الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن الذي تقدس في غيب الهوت المتجلى بأسمائه وأوصافه في حضرة اللاهوت وبأسراره في حضرة الجبروت وبأنواره في حضرة الملكوت والأجرام المتشكلات والصور في حضرة الناسوت. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا كلما تعاقب الليالي والأيام وعاقب فطر الصيام. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرسله رحمة لكافة الأنام ومحللا للحلال ومحرما للحرام وموطدا للإسلام. من فرض في النهار رمضان الصيام وسن في ليالي التراويح والقيام وعلى آله الكرام وصحبه الفقام. أما بعد فيا أيها الناس yéen nit ñi xutba gi mi ngi commencé di waxtaan ak doomu aadama yi ci ñaan ne yal na yàlla éwénal seen mbir yal na yàlla éwénal suñ mbir yal na yàlla éwénal seen delluwaay yal na yàlla éwénal suñ delluwaay. mu ne na ngeen xam ne bés bii bés la boo xam ne anna yawmana hada shaanu inda mawlana azim. na ngeen xam ne bés bii tey bés la bu màgg ci yàlla bés bu yàlla fonk la bés bu yàlla barkeel la bés bu yàlla darajaal la. lu tax yàlla fermé na weer bu màgg muy weeru koor waaye ubbi na yeneen mois yoo xam ne yu màgg la mooy weeru ajje. bés bii tey weeru koor jeex na waaye yàlla ci ngëneelam luñ jeexa rek muy nit ñi lu gën a baax. génn nañ ci weeru koor indi nañu yeneen weer yoo xam ne weeru aj la. yàlla def na bés bi muy bési feet def na bés bi muy bési taar ñëpp nañ taaru de def na bés bi muy bési contentement ñëpp nañ kontaan te bañ a mer te dugal ay contentement ci seen waajur yi dugal ay contentement ci seen doom dugal ay contentement ci seen jabar fexe ba seen i mbindaan kontaan fexe ba seen i dëkkandoor kontaan ndax bés bi loolu ci yàlla digle de. yàlla màggal na jëf ju baax ci bés bii képp ku def lu baax rek sa jëf jooju yàlla dana ko màggal te dana ko accepté nu mu gën a gaawee de. am na bés yoo xam ne boo ci jëfee yaa ngi sikki sàkka yàlla dana nangu wala yàlla du nangu. yàlla nag nee na ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bi lépp lu ci yàlla def rek man danaa ko nangu. kon bés la boo xam ne nañ ci profité pour am lu baax de. bés la boo xam ne bési tasbix la nañ wax subhanallah. bés la bési tamjid la nañ màggal yàlla. bési tahlil la nañ wax laa ilaha illa allah. bési allahu akbar la nañ wax allahu akbar. na ngeen gaaw ci def li nga xam ne moom la yàlla digle ci bés bi. na ngeen génnee mu dem koor mu nekk loo xam ne lu war la. sunnaal nañ ci bés bi nga sol yëre yu set yu taar. sunnaal nañ ci bés bi nga laal los ko lañ. sunnaal nañ ci bés bi nga génnee jigéen ñi donte sax ñi nga xam ne dañoo feebar nañ leen sol yëre yu rafet fexe ba dugal leen ci oto yi ñu génn dem ziyaare seen mbokk yi saafaante ñoom
tey jii du bés boo xam ne bés yi tëjal sama buntu la sunna nee na bés bi bés la boo xam ne da ngay tijji sa buntu nit ñi di dugg waaye tamit da ngay génn di manifester wu ci mbedd mi xale yi di génn mag ñi di génn di saafante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def de ci bés bi kon sunna la de sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko wala ñu def ko ci kalamam mu saxal ko kenn du bàyyi nag sañse ndax modeste yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loo modeste fexeel nga sol yëre yu bees de ànd ak nga man ko wax nañ ne dox jëm ci julleekaay bi luñ sopp la terewuñ ci nga war sa oto ndax war oto taar la te bés bi taar la de te bés bii mooy bési taar de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor ñu ngi ko oj ci diggante asamaan ak suuf duñ ko yëkkati lu may nga joxe mu dem koor waaye nag du yàq koor gi de jëlee nañ ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dana génn nag nekkul ne da ngay ñëw di ko nuyu wala na yàlla waaye yërmaane yàlla dana génn jàmmam dana génn wërsëgam dana génn kaareegam dana génn ci suuf si maanaam ci àdduna bi nag ñi nga xam ne nag ñooy def ndigal yi di bàyyi tere yi di dem ci ñi nga xam ne dañoo feebar ci hôpital yi di leen massawu di leen seeti ñun ñooy dajeeg iw boobu ñi nga xam ne dañu dem ci prison yi di xool ñi ñu tëj te amuñ pexe ñu leen di massawu di leen dugal bànneex ci seen xol yi ñooñu ñooy dajeeg iw yàlla ñooy dajeeg iw yàlla boobu ñi nga xam ne dañuy raay bépp jirim ñi nga xam ne dañuy saraxe ñi nga xam ne bés bi dañuy def li nga xam ne moom la yàlla digal di génn ñooñu la yàlla wax ne yàlla dana génn dajeeg ñoom dafa leen teraanga de kon nag na ngeen génn yéen ñëpp def li yàlla wax ndax ngeen dajeeg iw boobu de nee na xutba gi nee na amul benn problème ngeen génnee jigéen ñi kuy génn mën nga ànd ak sa jabar mën nga ànd ak say doomi jigéen ngeen di circuler di def lu baax de mu ne ba léegi sopp nañ génnee sarax lu bëree bëri ci bés bi sopp nañ ko na ngeen ragal yàlla donte xariti tàndarma la wala benn kàddu bu sell de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ku nekk yaa ngi ci sa tànt sarax ba bés bi nga xam ne ci la ñuy tàqale doomu aadama yi de ndax nit ki bu gaañoo sarax bi mu doon saraxe moo koy keral moo koy aar moo koy protéger ba bési audience bi taxaw ñu ne ko fii nga jëm wala fii nga jëm de kon saraxe baax na wa tawaasaw na ngeen dimbalante bil xaq ci dëgg na ngeen dimbalante ci dëgg mooy lan mooy képp koo xam ne yaa ngi wax nit bul xool li ko neex na nga ko wax dëgg wa tawaasaw bil xaqi képp kuy jëflanteeg nit ci koo xam ne xamut la nga koy wax ci mbir ma yow mi ko xam ne nekk dëgg bu mu la jox xaalis ba nga wax ko li la neex bul ko bëgg ba wax ko li la neex bu ko ragal ba wax ko li ko neex parce que loolu rek mooy sànq nit ñi alquran a ngi nii di wax rek ñun nañu wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil xaqi mooy lan moo ngeen na ngeen laayante biir na ngeen waxante ci biir waaye li tax ngeen di nekk ci jàmm mooy wax boobu nekk ci dëgg ah un nga fa fekk nga ne un laa fa fekk deux laa fa fekk nga ne deux laa fa fekk ñii ñoo ko moom nga ne ñii ñoo ko moom soo ko defee rek jàmm am de wa tawaasaw mu ne na ngeen dimbalante bi sabri ci muñ parce que su muñ amul rek nekkatuñ ay doomu aadama yàlla nee na doomu aadama bi li tax muy nekk nit ku nitee mooy mu mën a muñ parce que yaa ngi dund ak ay nit ñoo xam ne duñ ay malaaka danañ juum danañ la tooñ ah danañ fàtte yàlla nag mu ne lan laay xaar ci yow mu ne maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ sama alal la ngi nii maa ko moom ñëw nañ di ko jël waaye su ma muñut mën naa gaañ samay doom ma ne xaaral ma muñ yàlla nee na nag bàyyil xel yàlla nee na ki muñ maa ngi ànd ak moom inna allaha maa sabirin te yàlla bu ànd ak yow rek nga dominer ah baraba ngi nii mën naa koo jël am naa doole pour jël ko waaye ñi ma ko seqat xamuñ ne maa ko moom kon maa ngi def li ma yàlla digal xaaral ma muñ parce que su ma muñut dootuma nekk nit buñ koy wax mooy nit koo xam ne nite nga ku nite mooy lan mooy xam nga ni ngay jëflanteeg nit ñi fekk xamoo ni ñuy jëflanteeg nit ñi rek am nga yàpp am nga tànk am nga loxo waaye ba léegi am na lu gën a am solo loolu mooy nite gi moo tax yàlla wax na ci alquran ne soxlawuñ lu bëri waaye liñ soxla kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathiratan bi iznillah nee na lu bëree ngi nii lu rëy ngi nii waaye lu tuuti ñëw na dominer ko lu tax mu dominer ko parce que xel mi ko yàlla jox lu tax mu dominer ko parce que muñ bi ne ci moom lu tax mu dominer ko parce que compétence bi ne ci moom lu tax mu dominer ko ndax nit gi ne ci moom kon yàlla nee na doole amul njëriñ rëy amul njëriñ bëri amul njëriñ mu ne lan moo am njëriñ mu ne maa ngi seet ci yéen koo xam ne ku am xikma la ku xereñ la koo xam ne mën naa jëflante ak nit ñi te du leen gaañ koo xam ne mën naa traverser te du daanu koo xam ne mën naa jéggi te kenn du am problème kon
alquran mi ngi wax ak ñun ne wa tawaasaw bi sabri muñ ba mën a jaamu yàlla muñ ba mën a jéggal nit ñi muñ ba wax ne lii mën naa ko def waaye conséquences yi danaa laalaale ñoo xam ne bokkuñ ci kon xaaral ma muñ te islam nee na ulul amri ñi nga xam ne ñoo amee mbir yi ñoo amee solution yi suñ demee ba nga xam ne nag amatuñ solution lu may xeex boobaa ñun mën nañoo jaxle boobaa ñun mën nañoo jaxle suñ sécurité yaa ko amee yaa ñuy défendre yaa ñuy aar suñ demee ba nga xam ne nag xeex amut xuloo amut sàcc amut viol amut waaye lan moo am kii ne lii laa bëgg kii ne lii laa bëgg mu indi xeex boobaa ñun dañuy jaxle kii nee na damaa bëgg a jàngale kii nee na dama laa bëgg a sécurité kon réeroo amul ñàkk waxtaan moo am kon yàlla ñu yàlla dimbale ñu am ay xel yoo xam ne yàlla dinañ musal ci seytaane yu bëri mi ngi xew seytaane la bu leen fàttee ne seytaane waxoon na ne danaa fexe ba ngeen féewuloo danaa fexe ba ngeen xeex danaa fexe ba ngeen nangam loolu il faut ñu koy bàyyi xel kon xutba ñi mi ngi wax ak ñun ne ñu wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri na ngeen dimbalante waaye ci dëgg sa kilifaa ngi nii ni nga koy dimbalee mënta dem fépp waaye am na ñoo xam ne ñoom lay yónni waaye ñooñu nañ fexe ba nga xam ne nañ koy wax dëgg kilifa danañ ko juumloo ci information wa tawaasaw bi sabri mu ne bu leen di gaawantu bul wax ne léegi ma def ko léegi ni yàlla alquran nee na bu leen def noonu wa tawaasaw bi sabri dee leen muñ dee leen waxtaan dee leen xaar ba solution am wa tawaasaw bi sabri wattaqullah na ngeen ragal yàlla waalamu na ngeen xam ne annakum nak yéen mulaaquhu da ngeen dajeeg yàlla na ngeen xam ne da ngeen dajeeg yàlla wa bashiril muminina bégalal ñi nga xam ne way gëm lañ de waskurullah na ngeen tudd yàlla lu bëri fadkuruni adkurukum gis nga yàlla wax na ci alquran ne fadkuruni adkurukum tudd leen ma tudd leen tudd yàlla mooy lan tudd yàlla mooy laa ilaha illallah tudd yàlla mooy astaghfirullah tudd yàlla mooy yaa salaamu waaye tudd yàlla am na ci wax mais aussi am na ci jëf tudd yàlla ci wax mooy ngay jàng asmaullahi alhusna walillahi asmaul husna fad'u biha waaye tudd yàlla ci jëf mooy lan tudd yàlla ci jëf mooy lan am na ci tudd yàlla yi lu ñuy wax salaamu nga def ko waaye nga wax ko tudd yàlla yi am na ci lu ñuy wax razaaku waaye nga def ko waaye nga wax ko tudd yàlla yi am na ñuy wax fataaxu nga wax ko waaye nga ubbil nit ñi jàmm li la yàlla wërsëgal nga wërsëg ci nit ñi kon boobaa yaa ngi tudd yàlla ci jëf yaa ngi wax yaa salaamu waaye yaa ngi koy wax waaye nga dox ko boobaa yaa ngi tudd yàlla ci jëf yàlla am na ci turam yi lu ñu wax ne moom mooy wattu nga wax ko pour yàlla wattu la waaye yow tim nga wattu sa kër nga wattu sa njaboot est-ce que xale yi ñu ngi jàng loolu ci wattu la bokk est-ce que xale yi ñu ngi am yar est-ce que xale yi ñu ngi def li nga wax est-ce que xale yi ñu ngi julli est-ce que ñu ngi jàngal Quran loolu yëpp ci tudd yàlla ci jëf la bokk tudd yàlla ci wattu doomu aadama yi yow yaa amee responsabilité bi yaa ngi ñaan ne jàmm waaye est-ce que yaa ngi koy jëf kon nag yàlla nee na na ngeen tudd yàlla na ngeen ko tudd ma tudd leen fazkuruni azkurukum yow boo tuddee yàlla nag bés ba yàlla tudd la mooy ne sa lépp sotti na ci feemaa bi ñu ngi ndokkeel umma islam bi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel yàlla wax ne ne inna haadihi ummatukum ummatan waahida yéen benn xeet ngeen kon da ngeen di war di defandoor di añandoor di ndekkendoor di julleendoor defandoor yëpp alquran wax na waaye nag war nañoo concentré wu ci li alquran wax ñi di ko defee ni mu ko waxee yàlla moo wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay digal nga waar waa Màkka ak li wër Màkka ñu ne yonent bi lan moo wër Màkka mu ne dëkk yëpp ñoo wër Màkka gis nga tey mi ngi mel ni exemple kaaba gi suñ ko tegee dëkk yi nii lañ ko wëree moo tax booy julli ñu ne la foo mën a nekk jublul Màkka alquran ne la foo mën a nekk na nga jublu Màkka wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra su Màkka oree oral bu oree oril bu ajee ajal bu arafa arafal kon dafa am lu ñu yàlla royloo loo xam ne il faut ñu ŋànk ko suñ bañ ñu bañ di ñu féewale yàlla nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen ñëpp na ngeen orienté wu ci kaaba gi na ngeen roy ci kaaba gi kon ñu ngi ndokkeel ummal islam bi yëpp di jiital ci ummal islam yi mamlaka al arabia saudia di leen sant di leen gërëm ci jëflante bi nga xam ne ñu ngi koy jëflante jullit ñi nga xam ne ñu ngi ñëw umra ñu ngi ñëw aj ñoom ñu ciy góorgóor luñ mën pour ñu ñëw ci jàmm di dem ci jàmm ya allahu ya rabbi weeru koor bi ñu bëri dem nañ màkka ci jàmm ñëw ci jàmm ñi ngi waaj pour dem aj ñi ngi ñaanal mamlaka al arabia saudia yàlla dimbale leen yàlla may leen ndam yàlla may leen xel yàlla may leen tey yokku leen respect ba ni ñuy jëflanteeg monde islam bi yëpp di ñëw ci ñoom
dëgg-dëgg lu métti la waaye ñu ngi leen ci ñaanal yàlla yàlla oyofal ko gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel suñu xulafaa yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal ñoom ñëpp nga xam ne su fekkee islam oto la tey ñoom ñooy chauffeur yi wax dëgg yàlla ñu mën a dawal lañ ci seen yar ci seen xam-xam ci seen doole ci seen lépp yàlla may nañu ay exemplaires yoo xam ne buñ ci royee mën nañoo bañ a juum ñu ngi ndokkeel waa Touba ñu ngi ndokkeel waa Tivaouane ñu ngi ndokkeel waa Ndiassane ñu ngi ndokkeel waa Layène Imam al Mahdi fii ñu nekk ci Almadi ñu ngi ndokkeel Thiénaba ñu ngi ndokkeel Taaleen ñu ngi ndokkeel fépp foo xam ne rek këru islam mi ngi fa ñu ngi koy ndokkeel di xaasatal Medinat Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass nga xam ne ndigalam ci lañ defee xutba gi tey di ñaan yàlla mu yàgg fi te yàlla mooy ko wér maa ngi ndokkeel gouvernement Sénégal yëpp ci njiital président de la république nga xam ne dem na umra am boobu Sénégal yëpp mën na ci dugg parce que ku bëgg nuyu Sénégal yëpp président ngay jox loxo kon ñu ngi ñaan yàlla lépp lu fa ñaan ci lu baax yàlla may ko yàlla may ko ndam yàlla jubal ko yàlla may ko xel moo xam ne dana xam ne Sénégal lu riche la te Sénégal jiite ko yombul kon ku ko jiitee yàlla may na la teraanga boo xam ne mënatoo am teraanga bu ëpp boobu teraanga boobu yàlla bu mujjee ci loo xam ne rek dafay yàqu yàlla dimbale ko mu am tawfiq diggante moom ak sénégalais yi yàlla teg ko ci siraatal mustaqim ba mu gis ne lii mooy dëgg mu def dëgg bi ba mu gis ne lii moo nekku dëgg mu bàyyi loolu aussi maa ngi ndokkeel imaam yi nga xam ne ñi ngi doon jiite ci jumaa yëpp ci Sénégal ak ci àdduna bi di taxawee tarawih yi di tafsir ñu ngi leen di ñaanal yàlla ak ustaas yi ak ñi nga xam ne nii ñëpp ñu ngi doon jàppalante ñoom ci lu baax ñu ngi leen ndokkeel yàlla maa ngi ndokkeel waa jumaa ji yëpp ci njiital suñ papa Sidna Omar Sénébaloo nga xam ne mooy magi jàkka ji taxawaayam rafet na ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam may ko tawfiq yàlla yàggal ko suñu kanam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam maa ngi gërëm maa ngi ñaanal sama xarit monsieur Djibril Camara nga xam ne taxawaayam ci jumaa ji wala taxawaayam ci daara ji sax lu fës la luñ xam la te dogul benn yoon yàlla may ko ndam barkeel njabootam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi julee ci jumaa ji yëpp di taxawu ñun ci tarawih bi maa ngi ndokkeel Moustapha Ndiaye sama xarit nga xam ne moom it sonn na ci weeru koor gi maa ngi ndokkeel président Samir Sarr nga xam ne moom it taxawaayam rafet na ci jumaa ji maa ngi ndokkeel sama jigéen soxna Aminata Tall nga xam ne moom mooy yaay daara ji maa ngi ndokkeel Adja Ndeye Kati Gadiaga moom it jàmbaar la ci jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi taxawu xale yi di ànd ak ñoom di wax ne maa ngi leen di ndokkeel di ñaan yàlla nañ ko téewee déwén yàlla ñu yàlla dimbalee boppam ya allahu ya rabbi tey bés yi ñaan la bés yi feet la bés la boo xam ne yàlla nee na du ma ci résister ñaan moo tax dee leen di ñaan parce que yàlla nee na ñaan leen ma may leen soo ñaanul yàlla du la may yow yàlla am nañ benn problème ñu ngi la koy ñaan ñu ngi fii ci ngor am nañ fi ay jafe-jafe ya allahu ya rabbi gëmuñ ne jafe-jafe la dañoo jàpp rek ne seytaane la dañoo jàpp rek ne ñaari kuréel yi kenn jumut parce que ñoom ñaar ñëpp lu baax lañ bëgg kii def ne gendarmerie laa bëgg kii ne école laa bëgg école ak gendarmerie ak lépp xaj na fa ya allahu ya rabbi yàlla nga génnee seytaane boobu jaar suñu diggante yàlla ñu ngi nekk ay frères yoo xam ne dañuy dajee waaye ñi ngi ànd ak contentement ñi ngi ànd ak xam-xam ñi ngi ànd ak solution ya allahu ya rabbi problème bi du problème ci yow su la neexee léegi nga ni ci solution ñun ñu ngi ni say jaam lañ ñu ngi sa jumaa wax dëgg yàlla sonn nañ waaye yaakaaruñ kenn ku dul yow ya allahu ya rabbi yàlla ñu régler problème bi ya allahu ya rabbi maa ngi ñaan ci kalam mbooloo mi ci turi Sénégal yëpp dina wax ne la suñu réew a ngi nii yàlla ñu musal ci fitna yàlla ñu musal ci ñàkk yàlla ñu musal ci beekoor yàlla nga dimbale suñu sécurité yàlla nga dimbale suñu koom-koom yàlla nga dimbale suñu xam-xam ya allahu ya rabbi yàlla boo gàccal Sénégal ya allahu ya rabbi yàlla buñ tiit ci réew mi ya allahu ya rabbi yàlla buñ jàq ci réew mi ya allahu ya rabbi yàlla bu réew mi jaxasoo ya allahu ya rabbi yàlla nañ am ak suñu xel ya allahu ya rabbi yàlla nga dalal deret yi ya allahu ya rabbi yàlla nañ toog ba déwén di julli heure bii ci jàmm waaye Sénégal gën a rafet ni mel nii gën a yokk ci xam-xam gën a yokk ci personnalité gën a yokk ci lépp ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillah السلام عليكم
bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Imaam ñu ngi lay ndokkeel ci turu jumaa ji yëpp ñi ngi الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء